éventail Coumba Gawlo. Vous avez vu ci tàngaay bi période bi nag mooy période bi nga xam ne ci la éventail war a génn HT26 la marque HT26 la marque de produits cosmétiques que je représente dignement je suis leur égérie man maay seen égérie pour la femme noire et métissée la marque française de produits cosmétiques. J'en suis très fière d'être votre égérie. Merci. Merci à Henriette pour cette confiance. Merci beaucoup à toute l'équipe HT26. Merci de m'avoir fait confiance et de m'avoir choisi pour ma nekk seen égérie. ay at a ngi nii vraiment lu ngeen di def man la produit bu ngeen génne man la cheveux yi crème yi savon yi make-up yi tout HT26 Coumba Gawlo mais surtout merci aux femmes jërëjëf femmes yi nga xam ne ni ñoo koy jënd ñoo ma wóolu bëgg sama produit bi bëgg marque bi ndax sama image di ko jënd vraiment merci.